salaamaaleykum wa rahmatulah. madame la ministre maa ngi lay nuyu di nuyu sama mbokk honorable député yi di tàmbalee ci nuyu bi ak char bi Cheikh Mahamadou Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yépp tey nag da nga fay ñëw indi fi projet de loi bu am solo te Sénégalais yi ñuy seetaan tamit bëgg nañoo xam lan moo ci position Pastef ak lan moo ci position député Pastef jàpp naa ne ni ko honorable député yi fi jaar yépp waxe leer na Sénégalais yépp mooy Pastef demandé wul dara te li bëy daan bindee ba sax sikkim bu ca continuer mën na ko yor ba muy faatu loolu nag ñu dégg wolof xam nañ ko yàlla suturaal nañu ba liñ dund 2021 ba léegi amul benn Sénégalais bu ump te bi ñu fi mujjee ñëw question bi ma la posé woon mooy suñu mbokk détenus yi nga xamante ni ay détenus politique la ñu jàpp leen tëj leen foofu ci njaareem bi nga may répondre da nga ne woon ay détenus politique amul Sénégal te jàpp naa ne it loolu looy woy di wax la ba léegi waaye Sénégal gis nañ fan yii yëpp libération bi ñu fi bëri ak ku ci nekk bi nga génne li nga wax may wax Sénégalais yi rek ne bi yàlla suturaalee 2021 ba léegi ay manifestation politique di am ay nit di faatu depuis boobu ba léegi Pastef moo mas a taxaw ci côté famille détenu yi di taxaw ci famille victime yi kenn fekku leen ci kon su ma gisee ay nit taxaw fii mel ne dañoo bëgg a nekk avocat détenu yi wala dañoo bëgg a nekk avocat victime yi man ay ree daf may jàpp wala damay am kerse ndax amul benn parti politique bu nekk Sénégal boo xamante ni xam nga benn famille victime politique fu mu dëkk ci Sénégal ku dul Pastef amul benn parti politique Sénégal boo xamante ni xam nga benn famille ñoo xam ne dañ leen a rey ci manifestation yi ku dul Pastef kon ñun liñ dund kenn fekk ni ci te ni ko honorable Ismaïla Diallo waxee léegi moo ci nekk yàlla suturaal nañu ñun au niveau département Mbacké amoon nañ 78 prisonniers politiques weer wu dee ñu ci doon dépensé 850 000 francs te kenn fekku ci Pastef ñoo ko doon yor ñi faatu ci manifestation yi bu doon ñaar fukk lañ ñaar fukk lañ 15 yëpp Tuubaa lañ leen denc ku ci nekk bi ñu lay denc fekk naa sa rob dégg naa famille yi li ñu wax kon yàlla suturaal nañu li ñu dund ñun ñoo gën a placé wu pour wax ko ñëpp ñun ñi ay victime lañ ndax bu dee mbokk mu faatu mbokkum deret am nañ ko ci bu dee ay détenus politique lañ ba léegi ñi am na ay saf rak ak ñoo xamante ba léegi ñu ci kaso bi te génn guñ kon lii ñu dund ñun xam nañ ko position yi Pastef mosu koo jël di dugg ci ay ron buy jël position publiquement la koy jël te soxlawul kenn dimbali ko ci da koy jël mu wéet ak mu naqari kon jàpp naa ne question bi nga xamante ni moom la doyen Omar Sy posé ñun question boobu lañ am te bu ñu lay posé mooy ndax ñi nga xamante ni ñoo génn di manifesté wu te constitution Sénégal wax ne ku mu neex am nga droit manifester loolu la neex ndax ñi leen rey dañoo bokk loi bi da leen ne protection la protection leen ak torture yi loolu bu leeree suñu bopp ñun Pastef dinañ jël suñu position te duñ ko nëbb duñ ko làq dañ koy jël publiquement Sénégalais yi xam ne lii mooy position Pastef wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci cher collègue. La parole est à notre collègue Khady Dieye, suivi de Fatoumata Dabo.